mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indilaat seen xibaar météo li gën a fës ci ni leen indil bokk na ci peex goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddi gi wala boog dinañu wéy di ko nemmeeku ci guddi gi jëm fajar ëllëg ci fajar ci daanaka gox yi nga xam ne ñoo gën a féetee ci boori géej gi waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ne dina gën a tar ci réew yi féetee ci boori bët gànnaar ca penk waaye tamit ca boori bët saalum bu ñu wéyax animation satellite bi dinañu gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir donte ay niir yu oyof lañ sax nag ci réew mi ëllëg nag incha allah dinañu gis ni gox yi nga xam ne ñoo féetee boori bët gànnaar jàpp digg réew mi ba boori sow foofee asamaan si dina fa leer niir yu néew yuñ nar a nemmeeku ci boori bët saalum lañ leen nar a nemmeekoo incha allah ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jugee boori bët gànnaar waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg daanaka penk lay jugee wala boog boori Mauritanie pour ëpp réew mi prévision guddi tey jii nag liñ ciy gis mooy ay température yoo xam ne comme ni ñu koy gisee ci boori géej gi dañoo xaw a desee kawe wàcc nañ bu baax sax nag bu ñu xoolee Mbuur moom fukki degré ak juróom benn incha allah lañ fay xaarandi mooy température bi gën a néew sax nag bu ñu xoolee boori Ndakaaru Thiès jàpp ba boori Louga ay température fukki degré ak juróom ñeent lañ fay xaarandi incha allah ci guddi gi boori bët gànnaar tamit dina wéy di féex ak ngelaw ak température yoo xam ne dinañu toll ci ñaari fukki degré ca Saint-Louis jàpp fukki degré ak juróom ñeent ca boori Podor bu ñu xoolee nag ca diggante Tambacounda jàpp Kédougou foofee la ñuy wéy di nemmeeku température yi nga xam ne ñoo gën a kawe dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom ñaar ca Kédougou waaye raw gàddu gi incha allah Tamba moo ko nar a jël ak ñaari fukki degré ak juróom ñett yu ñu fay xaarandi ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar li des ci réew mi moo température yi dinañu toll ci li ëpp ci ñaari fukki degré ak ñaar bu ñu demee nag incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg boo di bët saalum waaye tamit digg réew mi ak penk foofee la température yi gën a kawe nar a féetee ndax température yi dinañ toll ci ñeent fukki degré ci gox yi ma leen liimal yooyu ndax ñeent fukki degré sax nag la ñuy xaarandi ci diggante Linguère Diourbel jàpp ba boori Kaolack dinañu am ñeent fukki degré ak benn ca diggante Matam ak Bakel muy penk réew mi waaye bu ñu xoolee nag boori Ziguinchor jàpp Sédhiou ba boori Kédougou sax nag foofee la température yi nar a gën a kawe dinañu toll ci ñeent fukki degré ak ñaar ca Casamance jàpp ba Kédougou waaye ca Ziguinchor nag moom foofee ñeent fukki degré ak ñett lañ fay xaarandi mooy température bi gën a kawe ci réew mi bi nar a gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg ci réew mi bu ñu xoolee nag Ndakaaru moom dina wéy di féex ëllëg ci digg bëccëg ñaari fukki degré ak juróom ñaar lañ fay xaarandi incha allah ëllëg ak asamaan soo xam ne dina leer nañ ci lii ëpp ci réew mi bu ñu xoolee boori Sine Saalum jàpp ba boori penk ak bët Saalum foofee lañ nar a am incha allah ëllëg ay niir yoo xam ni mën nañ ko faa nemmeeku mbokk yi bu ñuy fàttali rek incha allah guddi gi jàpp ëllëg ci fajar péex lañ nar a nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi rawatina nag gox yi nga xam ne ñoo féetee ci boori géej ak ay température yoo xam ne duñu weesu daanaka ñaari fukki degré mais ca boori penk moom ab tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ak nag ëllëg tàngoor goo xam ne dinañu wéy di ko nemmeeku ca penk ca digg réew mi waaye tamit ca boori bët saalum ak péex goo xam ne moo nar a laal Dakar ëllëg ci digg bëccëg incha allah lii nag moo newoon seen xibaari météo mbokk yi di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam